secret bii nag day dox ci wàllu defar diggante, wàllu boole ay nit. bu ñu waxee boole ay nit nag yaatu na, mën naa nekk ci kër ak jabar, mën naa nekk ñaar ñoo xam ne dañuy bëgg a sëy, mën naa nekk patron ak employé am, mën naa nekk ay frère ak ay sœur yu bëgg a ànd bëgg a booloo. kon nag secret bu yomb la te ci jamono jooju lañ toll, nit ñi nga xam ne ànd bi yenn saa yi da nga gis ay nit ñuy ànd tey suba ñu taxali ko. nga gis ay sëy mu neex lool suba nga xëy gis góor gi jaar gauche jigéen gi jaar droite. yenn saa yi nga xëy gis ñaar ñoo xam ne dañoo déggoo woon ñuy ay xarit wala ñuy doon dëgmal sax sëy nga gis ne mbir yi day tabbi géej. lu si bëri nag mën naa nekk cat, mën naa nekk bët, mën naa nekk ay def-def, mën naa nekk ay mbir, yàlla moo xam allahu ahlam. waaye yow doomi aadama bi kenn gënu laa jege sa borom. dem si fu ne ñu lay nax di lekk sa xaalis te ñu bëri nag sëriñ yi dañuy profité si soxla nit ñi di leen di nax. te yaakaar naa ne nit ku nekk nag am na xam-xam, yàlla dafa maye. waaye bu fekkoon nit ñi ñu ngi dimbalanteeg nit ñi seen xam-xam di yërëm jaami yàlla yi nga xam ne ñu ngi ñaandu, yàlla mun naa def tawféex. waaye nag yow mi nga xam ne yaay am ay jafe-jafe mun nga jublu suñu borom di ko ñaan, ndax dafa wax ne wasjud waqtarib, boo ko sujjootee rek gën koo jege. kon da leen itam di ñaan yàlla seen ay soxla. kon incha allah secret boobu laa ñëw tey wax leen ko. am na nag dañ koy liggéeyee si guy dàll yi, ñaari dàll yi xam ne benn mënta dem bàyyi moroom moom. xam nga ne ñaari dàll moom dañuy ànd rek. waaw mosoo gis kuy sol benn dàll di dem amut, wala kooku wérut. waaye ku wér moom ñaari dàll lay ànd doo sol ko. ñaari dàll yi benn mënta dem bàyyi moroom moom. kon yow mi nga xam ne yaa ko bëgg a jëfandikoo dinaa la wax ni nga ko war a defee. ñi nga xam ne nag dañoo bëgg a def istixaara di seetlu seen mbir si wàllu diggante, wala ñi nga xam ne dañoo bëgg a xam ba xam est-ce que seen tabiya ànd na, sa biddiw ak biddiw ki ngay bëgganteel, wala sa biddiw ak biddiw ki ngay sëyal ndax ànd na, ndax mun na laa jëriñ, ndax mun na laa lor, nangam yooyu yëpp bu ngeen ñu yónnee message si numéro boobu 76 605 63 19 danañ ko xool incha allah. kon secret bi mi ngi nii, da ngay ut daal yi bés tàq, peer ngay ut. bu ko defee benn bi nga tuddee ko sa bopp, beneen bi nga tuddee ko ku jigéen ki. dégg nga fu ma def point bi foofu ngay def ko góor ki, turu ko góor ki. fu ma def étoile bi ngay def turu ko jigéen ki. nga téye ñaari dàll yi jàkkaaroo penku, wax li nga bëgg yépp nga luy ñaari dàll yi di àndee, nga xam ne benn mënta dem bàyyi moromam. maa ngi bëgg dàll yi nga xam ne ñooy ànd la suñu diggante àndee ko noonu ba illaa abat, nga xam ne si ni kenn du xëj suñu diggante bi dana neex loolu, am jàmm, am salaam, am tawféex, am mbëggeel. yàlla nañ ko àndee ba kenn du mën a jaar suñu diggante di ñu ko yàqal wala di ñu séparé. yow daa yaa xam li nga bëgg yépp ñaan ko si. soo paree nag nga boole ñaari dàll yi def ko ci mbuus, suwaan nga def ko sa kër fenn, waaye bu ko sànni, ndax boo ko sànni dafa xaw a doy waar. bu ko sànni, wala nga dem ba si peggu géej nga gas ba mu xóot nga suul ko fa si peggu géej bi. waaw bu fekkee ne lu mënta nekk itam seetal foo ko mën a ranger sa kër. nekk na daal sa kër bu ama am solo. maa ngi ñaan képp koo xam ne def nga ko te jublu si lu baax, yal na yàlla def si baraka, def si tawféex, dafa leen si xasanaat. te ngeen partage vidéo pour dimbalee ñeneen ñi nga xam ne bëgg nañoo faj seen ay soxla, bëgg nañ seen aajo faju te amuñ moyen pour mën a dem fu ne di ñaamlu. kon ñu ngi ñaan yàlla defal diggante yëpp, yàlla faj aajo yëpp si zaahir ak si baatin. yal na yàlla aar ñu, sàmm ñu, dafa ñu jàmm ak tawféex, dafa ko suñu njaboot. yàlla mosuñu si cat ak balaa, yàlla def tawféex incha allah. kon ñu ngi yem fi ba suba jàmm. asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu.